murid yi xam leen ni Ababakar Sarr ma ji subla gunu amat du xam fa muy jaar murid yi xam leen ni Ababakar Sarr ma ji subla gunu amat du xam fa muy jaar yëngoo nga galam nga léppay la suraar tëgg ma tëbb ma léppay lan waar gumba gu jabal tumba gan gi njaacaar dugani bi ngay jaar sa bërëyër baar bambaay borom saxaar gi Babakar Sarr wago ma seen bagal du tegi am gaar bambaay borom saxaar gi Babakar Sarr wago ma seen bagal du tegi am gaar maju subya daa soobu ba sey ngir lan waar buñ tekki woon ba gis ko dolli ku waar nan gën bu mandi dooti tàggoo ki baakaar maju suubu jeex te yàlla dootul baakaar nan gën bu mandi dootu tàggoo ki baakaar maju suubu jeex te yàlla dootul baakaar yaa jaji Sidi Bamba yaa doy waar loo man nga foore ka sagala baat jaaxal nga nasiran ya la jël nga lax baat semal nga la sa yaay boromi lasrar jaaxal nga nasiran ya la jël nga lax baat semal nga la sa yaay boromi lasrar góor mu jirina yaa gi lanu saar gaday nga ten gaday ga kabanam Sarr góor mu jirina yaa gi lanu saar gaday nga ten gaday ga kabanam Sarr yaa doon du kër Seex Anta Sidil Muxtaar walaay bi tabax du roowul ak mbaar jazaka yàlla yàlla fay la yow Sarr yamal jazaa'i karijaali lansaar jazaka yàlla yàlla fay la yow Sarr yawmal jazaa'i karijaali lansaar subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillah